ñu ñëwaat indi leen histoire bu yéeme boo xamante ne bu doy waar la lool. lii nag dina tax ñu xam ba xam xarit moom lu am la wala déet, ndax histoire bi yéeme na lool. di leen wax yéen ñi nga xamante ne abonné gu leen, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné. yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi si yàgg seetaan vidéo yi ngeen di sem vidéo yi te di ko partagé te su fekkente ne mën nga ko ngay joxe sa commentaire. kon nag dañuy daal di ñëw daal di leen di andil histoire bi. dama amoon benn xarit boo xamante ne bi may nekk xale ñoo daan ànd. daanaka lépp loo xamante ne nit daan na ko def rek ñun ñaar ñoo ko daan defandoo. bi ñu nekk xale lu ne def nañ ko fon mu nekk dugg nañ ci. daanaka mën naa ne la néegu góor sax ñun ñaar ñoo ko bokk. jàng ñoo ko defandoo, ñoo defandoo lépp ñun ñaar ñu doon ay xale nga xam ne dañoo déggoo ànd doon benn. waaye nag ñu ngi ànd rek bi nga xamante ne it dem nañ ba nekk mag, bépp liggéey boo xamante ne moom lañ daan def ñoo koy àndandoo. daanaka lenn rek moo ñu teqale maak moom. yàlla dafa dogal ma daal di dem bitim réew. sama papa daal di may yóbbu moom mu nekk fii Sénégal. bi may dem sax li doonoon sama yéene mooy man ak moom ñooy ànd daal di dem. waaye comme loolu la yàlla dogal bi ma demee nag lépp loo xamante ne am naa ko man tamit dama ciy góorgóorlu daat ko ciy dimbali nga xam ne dem naa ba am ab lim boo xamante ne ci xaalis ma daal di yëkkati lu bari daat ko ciy jox daan ne ko ubbil foofu place wala nga xool lépp loo xam ne bëgg nga ko cee def rek nga def ko ci. nga xam ne place bi nga xamante ne am na ko fii yàlla ak man moo tax mu am ko. ma ubbil ko mu nekk fa di liggéey ndax dafa doon nit koo xamante ne bi ñuy nekk xale ba ñooy ànd, kon war naa am ngor goo xamante ne lépp loo xam ne am naa ko jàpp naa ne man ak moom ñoo ko war a bokk. ba nga xam ne man loolu rek laa doon wéyal di ko doxal nga xam ne bàyyiwuma ko benn yoon. ba nga xam ne bi ma demee ba sax war a takk soxna, lépp loo xamante ne moom laa ci doon def ci moom laa ko doon jaarale, moom moo ci doon dox. bi ma demee sax ba gis moom laa wax laaj ko ba gis koo xamante ne bi ma ko wanee ndax kooku jikkoom doy na ko yépp mu daal di wax waaw kii doy na ko. te nag bi ma ko waxee samay waajur ñoom day nee nañ ma bul ko takk benn yoon, ndax kii ngay bëgg a takk day ñun xam nañ ko bu baax a baax, dun ay sëykat te bis boo ko takkee day mën nga cee am lu la naqari lool lool lool. ñu wax ma ko ma daal di dëgër bopp daal di doyloo waxi kii ba tax nag ma daal di cay dugg nga xam ne lépp lu ma doon am rek ci moom laa ko doon jaarale di ko jox mu koy jox. ba nga xamante ne ni ñu takkee soxna seeg lépp ci loxoom la doon jaar. ba bi ñu takkee soxna si ba noppi sax daanaka dama daal di jublu ndax booba sama kër bàyyi dafa xatoon. ma daal di décider daal ne damay wut kër defar ko lépp loo xam ne rek ma daal ne ko xoolal ma foo xamante ne dinaa fa mën a am terrain bu baax boo xam ne dinaa ko mën a tabax. lépp moom moo dem daal di koy doxi daal koy xool ba gis foo xamante ne wóor na ma ne fii doy na ko. ma ne ko ñaata lañ la laaj mu daan ne ma nangam, ma daal di yëkkati daal di koy jox. nga xam ne ba bi may tabax kër gi sax lépp loo xamante ne moom laa doon def ci moom laa ko doon jaarale. moom daanaka ni kër gi tàmbalee yépp moom moo doon fay maçon yi, képp koo xamante ne man jël na ko rek moom doy na ma ci. nga xam ne lépp loo xamante ne war nañ koo def ci kër gi moom moo ko doon def. ba ni nga xamee ne fondement nañ kër gi, ba ni nga xam ne kër gi raase na bañ kuule ko ba raax ko ba pentiir ko, lépp loo xamante ne moom lañ ci def rek moom moo ko doon def. mu doon koo xamante ne doy na ma lool ci lépp ci sama biir ak sama biti. ba nga xam ne soxna si nga xamante ne moom laa takk sax bi nga xamee ne moom laa ko tuxal ci kër gi, daanaka moom laa doon wax mu ma koy nemmeekul di ko toppatoo. ma koy wax daan ne ko na nga xam ne day kii nga xamante ne moom laa takk day na nga xam ne sa soxna la, comme yaa nekk foofu nang ma koy toppatool bu baax, léeg-léeg dee fa jaar di ma ko xoolal.
lépp loo xam ne dama koy yóbbante ci moom sax daanaka ci moom laa koy jaar, moom moo koy def. ndax doon na xarit boo xamante ne ku ma wóolu la ci sama àdduna. gisuma benn doomu aadama boo xamante ne man ci moom gën naa koo wóolu ci moom. moom daal doy na ma ci fànn gépp. waaye kër gi nag bi ma ko defaree ba mu yàgg yóbbu naa fa sama yaay mu nekk fa. sama yaay moom mag la woon daanaka ak jànq bi nga xamante ne it jëlaloon naa ko sama soxna mu koy jàppale, ñoom rek ñoo nekkoon ci kër gi. daanaka sama xarit bi léeg-léeg moo fi daan jaar di leen wéttali. léeg-léeg sax bu musaana wàcc ci palaasam fi lay jaar ba reer soog a dem, fa lay toog di waxtaan ak ñoom. lépp loo xamante ne sax manqué nañ ko daanaka lu ci bari moom lañ koy wax rek mu daal di moom ne doy na ma ci lépp, mu daal di ma koy wax. ndax xam nañ ne moom daanaka buñ ko ko waxee rek jàpp nañ ne man lañ ko wax. waaye man nag léeg-léeg daaw ma gëj Sénégal lool, daanaka bu ma toogee ay weer dama fiy ñëw daal di delluwaat. waaye nag saa yu ma daan ñëw damay daal di yëglu xamal leen ne leen bés sàngam dinaa ñëw, ñu daal di koy waajal xam ne man maa ngi ñëw. sama xarit boobu moom mooy ñëw aéroport léeg-léeg ànd ak sama soxna, ñu daal di ñëw daal di may jël si, ñu daal di dem. waaye dafa am benn bis boo xamante ne dama waroon a ñëw Sénégal, waaye dama daal di décider su may ñëw daanaka duma wax kenn dara, bay boo ma daal di ñëw noonu rek ci kumpa. ndax bis boobu daal loolu laa yëgoon ngir def ko. ma daal di wàcc sama yoon daal di dem aéroport jël avion ñëw. bi ma wàccee aéroportu Sénégal ñoom ñoo ma daan jël si, waaye bii yoon bi ma wàccee ci guddi gi dama daal di jël taxi ngir mu daal di may yóbbu ca sama kër. nga xamee ne ñëw naa ba ci sama kër booba fekk guddi na, daanaka ay 1 heure jàpp 2 heures yooyu jot na. ma daal di ñëw daal di taxaw ci buntu kër gi daal di sone ay yoon kenn ubbiwul. xam naa sone bi nag daal di mujj yàgg. ki nga xam ne moom mooy jànq bi nekk ci kër gi daal di ñëw taxaw ci bunt bi. bi mu ñëwee daal di laaj kiy sone kan la, waaye booba ubbiwul. bi mu sonee bi mu waxee loolu ma daal di koy xamal daan ne ko man la, ubbil ma. mu daal di xàmmee sama kàddu daal di may ubbil bunt bi, ma daal di dugg ci biir. waaye nag ma daal di jubali sama néeg soxna ngir fëgg ko, ndax li ma defoon noonu yépp dama cee jubloon surprise bu ma gisee daal di kontaan bu baax a baax. waaye bi ma ñëwee daal di taxaw ci bunt bi daal di fëgg ay yoon kenn ubbiwul. bi fëgg bi mettee nag sama soxna daal di wax kooku kan la. bi mu waxee kooku kan la ma daal di ne ko man la diw, mu daal di xàmmee sama baat. bi loolu amee rek ma dégg kër ji bari ci biir néeg bi. ma dégg wax ji ku ne naan ubbil, waaye nag mel ñoom jàpp nañ ne ñu ngi koy wax ci suuf, waaye xam naa ne tiitaange moo leen jàppoon. kenn nanguwut a ubbi. ma daal di dem ci jànq bi daat koy laaj daan ne ko kan moo nekk ci néeg bi. mu ne ma yow koy ubbil rek, boo ubbee di nga ko xam. ma ne ko luy loolu. mu ne ma kii daal yàgg na fee ñëw di fi fanaan. bi loolu amee rek ma ne ko kon dafa am ko fanaan ci biir néeg bi. daal di ñëw taxaw ci bunt bi fëgg yu metti. bi loolu amee nag sama soxna xam ne caaxaan jeex na te ubbi bunt bi mënta ñàkk, mu daal di ñëw daal di ubbi bunt bi. bi ma ubbee bunt bi ma daal di dugg ci biir fekk fi sama xarit boobu nga xamante ne moom laa doyloo woon dénk ko sama soxna si. lépp loo xamante ne moom laa doon def ci sama kër gi rek moom laa ko doon defloo. ndakate day moom saa yu ma musaan a génn nekk bitim réew moom moo ma daan suufu ci sama soxna. nga xam ne fa lay fanaan, lépp loo xamante ne lu ko neex la rek ñoom ñaar ñun nekk ci. ndake li may nekk bitim réew di sonn lépp ak lépp loo xam ne am naa ngir di leen dimbali, di leen teral, di sonn ci ñoom, di sonn ci ki nga xamante ne mooy sama xarit boobu yépp, di sonn ci waa kër gi ak di ko dénk sama soxna. ndakate saa yu guddi jotee day ñëw di ma suufu ci sama soxna. mu doon mbir moo xamante ne lu doy waar la. lii ku ma ko waxoon ci sama àdduna duma ko gëm benn yoon. sama àdduna jépp dafa daal di tukki, ndax kii ni ma xaritoo woon ak moom ak fi ma jaar fépp
man jàppoon naa ne ci àdduna kenn ku ma masa nar a def lii moom du ci bokk ci àdduna ndakate moom mooy doon xarit bi nga xamante ne moo may trompé mooy doon xarit bi nga xamante ne lu ma kenn musta ñemee def moom moo ma koy def. dama mer ba keroog ci guddi gi dama mujj jël taxi daal ne sama soxna sama kër bul fi fanaan demal nga ñibbi ci say mbokk ndax lu bon li nga xam ne def na ma ko moo kii nga xam ne jàppoon naa ne sama xarit la. man day xawma kuy waxati ne xarit am na waaye man bun ma ci boole ndax kii nga xam ne ba ñuy xale ba tey comme moo ma mën a def lii man dootuma jàpp ci sama àdduna ne xarit am na mukk. te képp koo xam ne yaa ngi tukki di booleeg sa soxna kenn baye boo nga xam ne yaa ngi ci erreur ndax lii ma dal day jàppoon naa ne duma dal ci sama àdduna mukk. waaye lii it jàngal na ma ne mën naa am sama dëgër bopp gi ma doon xas-xasloog samay waajur te mag day fekke na démb fekkee tey xam lu bari ma dëgër bopp ne ci moom lay dugg ba gis nga lii fekk na ma ca. tey jii day maa ngi mat sama baaraam ne lu ma naqaree nii day musuma koo am ci sama àdduna